asalaamaaleykum mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di amaat mbégte ak bànneex di leen wax ne tey ñi ngi fii Mbour ñëwaat nañ Mbour ñëwoon nañ fi ñëwaat fi nit nag foo dem demaat fi dafa fekk ne fa nga dem macha allah tey ñi leen indil seen gan seen xarit seen soppe sëñ Modou borom Mbour sëñ Modou ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay fay soxna Ami yow a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyiduna muhammadin alal haadil amiin allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim tasliman astaghfirullah bihi astaghfirullah al-aziima wa atuub ilayhi min sawaahirin wa min xuyuub sa'altuhu bi haqqi wajhillaahi maghfiratan min jumlatil manaahi tubtu lahu min jumlati saqaa'iri ma'al kabaa'iri wa min naaw bu sant yàlla julli ci sangub sang yi sayyidina muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké sunu borom yàggal ko fi lool te amaan ak wér ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp ak mboolem njabootu jullit yëpp fu waay mën a nekk rek ñu ngi lay nuyu di la siyaar di la wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu soxna Ami. waaleykum salaam wa rahmatullah nuyoo bi am na solo lool macha allah mais sëñ Modou bëggoon nañoo dugg si liggéey bi ndax ñëwoon nañ fi te biñ fi ñëwee macha allah liggéey bi tarkala. waaw defoon nañ émission Mbour def émission Dakar muy lu am solo loo xamante si ne. ñu bari sax doon na ko laajat ñi nga xam ne ñoo féetee wàllu Europe ci wàllu bitim réew. mais daa mel ne numéro boobu ñu dugaloon numéro boobu dafa réer. waaw numéro boobu dafa am problème. ba pare ñu bari doon wax sax naan da ngay defaat beneen émission boo xam ne da ngay joxewaat beneen numéro bees bi. émission boo xam ne émission bu yéeme la woon ndax fenn fu ne nit wooye na ma fa wax dëgg yàlla waaye ñu sant si yàlla bu baax a baax ba ñu sàmm suñu ko it ba képp koo xamante si nit dégg nga ñu jëflante di gis nga ci tawfeex gis résultat ndax loolu rek leen bëgg nag ndax fi mu doon nii jamono ji dafa toll foo xam ne lépp lu waay wax na doon loo man ak loo xam loolu moo ëpp solo ba tax na kon émission boobu daal gis na ci tawfeex bu baax a baax waaw muy émission bu yàgg boo xam ne nag diire na yàgg sax booba lay génnaatul nag ba tey suñu borom dogal ñu ñëwaat li waral loolu nag bokk na ci ñi nga xam ne mooy leeral ak fàttali. mooy sunu numéro boobu nga xam ne ñu bëree bëri ñu ngi si woon ndax dafa am di doomu aadama yoo xam ne dañ lay woo jàpp ne da ngaa changé numéro yooyu te am na sëriñ yoo xam ne dañuy changé numéro te yooyu loolu moo tax ñuy gën a leeral ñi nga xamante ni ñu ngi lay bàyyi xel xamal leen ne numéro bi maanaam changé woo sa téléphone la gars yi def la yàlla xam doy na mais nekkul ne yow sëriñ soo xamante ni da ngay changé numéro pour nga leeral ñi nga xamante ni ñu ngi lay woo saa su nekk. waaw. moo tax may leeral ndax numéro boobu dafa am jafe-jafe ci màggal gi boobu ba léegi nag dimaatuñ pexe ñu wutaat beneen numéro yoo xamante si ne ñoom lay gars yi di mën a jokkool bu ko defee numéro boobu lay ku ci jaar rek incha allah rabbi da nga jokkoo ak ñun wala lépp lu ñu jëflante rek incha allah suñu borom def ci tawfeex. macha allah leeral googu am na solo lool kon li ma leen waxoon sànq rek mbokk internet yi ñëwoon nañ Mbour ñëwaat Mbour def ak moom émission tey nag mu amaat pour génnaat pour defaat ak ñun waxtaan en tout cas sëñ Modou nekk na koo xamante ni ku yàlla baaxal la koo xamante ni xol bi set na lool macha allah mais sëñ Modou suñ bëggoon a xam maanaam sa faj bi maanaam laa biir gi nga ciy am ak yéene gi nga ciy am ak maanaam koo jëflante rek mu bëgg secret boobu lan la sëñ Modou ndax boo xoolee sa jaar-jaar waxoon nañ si sa yooyu bëri duggoon nañ ci tey faj mi rek ak dëgg-dëgg faj bi lañ bëgg a xuus. waaw jërëjëf soxna Ami waaw laa gi moom mooy ginnaaw ñëpp ay jaamu yàlla lan ndax suñu borom dafa wax ne wala xadd karramnaa bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa maanaam lépp lu yàlla bind rek doomu aadama moo ko gënal te kenn ku ne sax la ngay liggéey si nga mën a jaamu yàlla mu néew ak bare nag ñaan mu nangu nag loolu suñu borom la aju waaw mën naa lii ak mën naa lale far force loolu moom duñ ko def ndax ñëpp lépp ci alxuraan lañ koy teg ak ci sunna lépp faj bi moom ñoo ngi ci am ak labir baax ndax day bëri ñoo xamante si ne dañ lay woo ngir yu bare sax xam nga sénégalais waaw ñu bare nga jëflaat waaye loolu da ngay def te yàlla tax rek waaw am na loo xam ne nag yow yaa koy def ngir sa diggee suñu borom nga xëy seen feek suñu borom waaw waaye dana fexe ba képp ku ñu jëflanteel la suñu borom dana la defal tawféex ba li nga bëgg nga am ko lool sax waaw loolu moom ñoo ngi sant yàlla bu baax a baax. bëggoon a xam wàllum faj bi dëgg-dëgg yow sëñ Modou si yan faj la basé wu yan faj la ñuy wax. waaw faj bi moom bari na mooy li ma ne ak képp koo xam ne rab wala saytaane da ko jàpp sonal ko wala nit gu téeg yooyu la ëpp lu ñu faj sax ndax am na ñoo xam ne ci loolu la leen di faj maanaam ci mbirum rab ndax rab dafa bari ci jamono ji rawatina suñu mbokk soxna yi ndaw yi te leen a sonal lool tax ndax Sénégal fi mu doon dafa bari saytaane ak
wàllum liggéey yu bon yi nga xam ne xam-xamu ñuul yi nga xam ne suñ mbokk daanaka ñi féete ci ñeneen ñoo koy def ci réew mi loolu moo waral an gàllankoor yi bare bare ci réew mi loolu nag faaw nga wut kaaraange faaw nga faju nga doog a mën ab liggéey ndax suñu borom dafa maandu ndax mën ngay def lu baax di def ak lépp waaye nag li ci des mooy da ngay sabablu nga dem ñaanlu ji suñu borom dafa la tawfeex mbirum faj mi nag loolu moom gis na ci résultat bu baax a baax wax dëgg yàlla ba tax ku dikk ci wàllu koo xam ne rab da koo sonal wala mbirum far rab wala saytaane yi demee wala jinne yooyu moom da ciy dox bu baax a baax sax waaw loolu moom gis na ci résultat yu baax a baax ñoo ngi sant suñu borom nag du suñ ndam suñ lépp waaye lépp ci alxuraan lañ koy defee te képp kun faj antu it suñu borom la neex. mais wàllum rab am nga ñoo mus a faj ñoo xamante ni ci rab bi ñu gis seen bopp. waaw loolu bari na lool sax ndax rab daanaka ñu baree bari bu ñu ñëw ci man dañuy daanu wala ñuy falax mais bu dee ñibbi daal dañuy dox. bu ñu ñëw ci yow dañuy daanu lu tax doo def comme gars yi di wane image wala sëñ Modou moom doxul ci yooyu. déedéet man moom yooyu doxuma ci di wane ay image su jàmbur ak yooyu déedéet man moom boo dikkee booy daanu ko say boo dikkee daal dara la faj lépp nag ci sutura mais du wane image yooyu parce que loolu jëru ko lu ko jar rek mooy nga séentu ci sa digg ak suñu borom. bu ñuy faj ñi nga xamante ni dañuy rab day daanu ay rab pourtant dañuy teg salle bi nii di leen filmer di def seen i affaire ñooñu di def noonu lu tax doo def loolu yow. déedéet xam nga loolu bokkut ak. faj ñooñu li ñuy def dafa araam xanaa wala. déedéet loolu bokkut ak faj loolu dafa yomb. maanaam déedéet loolu bokkut ak faj mooy. dama ne ñooñu kon faj ñu wala dañuy faj. déedéet maanaam fa am loo xam ne boo koy def loolu du question ak faj loolu publicité la publicité mais loolu bokkut ak faj mooy faj nit ki ba mu wér li nekk si moom dañ mu dem dox soxlaam loolu may faj mais am na loo xam ne publicité la. comme tey jii nit fi ne ku yor rab bu dikkoon fii nga def ab jet wala nga am loo wax rek boo ko tiwlee rek day commencé daanu muy say wala muy baax ak yooyu loolu la bokkut ak faj loolu publicité la loolu war na ne kii mi ngi faj rab loolu nag bokkut ak faj mooy faj nit ki ba mu wér waaw faj moo baax mais publicité baaxut waaw suñu borom nag daa may ñëpp am na ñoo xam ne suñu borom dafa may daal ndax mayu yàlla gi yaatu na lool ni taraangee suñu borom yi la yaatu ak yërmandeem noonu la may ko suñu borom yaatu kenn ku ne may na la dara kenn ku ne lam la may nag dan la koy nangul xam ne lii la suñu borom may moo tax yàlla daal yaatu na moom waaw. mais suñu Modou gars yi nga xamante si nii dañoo bëgg tukki waxoon nañ si te yaakaar naa ne waa ñi nga xamante ni ñi ngi bitim réew di ñu seetaan gëm naa ne am na ñoo xamante ni gis nañ seen bopp mais jamono jii nii nga xamante ni ñu bëri dañoo bëgg tukki ba mu jaral leen jël gaal suñu Modou ñooñu bu ñu ñëwoon si ñaw est-ce que am nga si saafara. waaw mbirum tukki moom wax naa si waxati si mbirum tukki moom ñoo ngi koy def di si gis résultat yu baax a baax ndax ñu bëree bëri wala ay fan wala ay weer. waaw ba ci jamono ji léegi nii ba may def sama kër rek am na koo xam ne si ne moom mooy woo moom si wàllu Canada si këyitu Canada yi la doon tax ndax wër na fu ne pare ñuy lekk xaalisam toll ak ay 5 millions lekk nañ ko waaye benn su jëflante fu mu doon di dem na ba damaa def message sax ne ma accident nag damaa bëggoon a bàyyi ba accident baaw macha allah loolu nag mbirum tukki nag moom am na si résultat yoo xam ne loolu moom wax naa ko waxati ko képp koo xamante si daal këyit laa jafe fa nga ne ba mu wooyee ñu jokkoo ci insha allah résultat dana am képp koo xamante si nekk da ngay joxe xaaj bu liggéeyee ba nga am nga doog a mot man noonu laay doxee sax këyit ndax jamono ji dafa doy waar. maanaam dañ lay jox avance. waaw bu ñu joxe avance boo ko liggéeyee ban gis pare nga doog leen a mot nga doog maa mottali. macha allah noonu laay liggéey mbirum këyit. waaw loolu daal gis nañu si résultat yi képp ku bëgg a tukki tamit. xam nga Sénégal yi dafa bëgg lu yomb day am koo xam ne amul sax këyit juddu. bu diggee ne dama bëgg nga ñaanu mu tukki. loolu du doxee noonu da ngay dem wuti passeport ak yëpp ba pare. doog a ñaanlu. mais comme tey yow sëñ Modou moom bu ñaanalee nit ki ba pare nit kooku bu demee am gàllankoor fu mu nekk wala mu bëgg liggéey wala du am liggéey loolu noonu sëñ Modou da siy bàyyi waaye xel wala nu mu demee noonu. waaw ñun buñ la ñaanalee fii ba nga am say këyit dem tukki loolu bala ngaa dem da ngay def loo xam ne boo àggee boo amee këyit boo àggee da nga liggéey waaye du question da ngay kii rek. du question da ngay tukki rek. boo àggee da nga am jafe-jafe déedéet boo tukkee boo àggee. maanaam déedéet doo am benn gàllankoor da ngay liggéey. waaw loolu ak ubbi. parce que ubbi ak fàttax dafa am solo lool. ndax nit ki bu ubbi ko rek lépp a ngi si biir. ubbi ko moom dafa am solo. mooy ci xam-xam ak ci xaalis ak yëpp. moom la suñu jiwaat na waftax lanaa kulla baabin kunta faatihun li saalihiina minal xayraati yàllaahu ak waftax lanaa kulla baabin kunta faatihun li awliyaa'ika yaa fataahu yàllaahu. maanaam ak ubbikutu dafa am solo maanaam nit bu tëjoo rek dara am du sotti. waaw yaa na si yàlla musal nag nit tëju dafa bari lool ci réew mi nag dafa am ñoo xam ne dañu leen tëju ñii sobe moo leen tëj ñi mooy yàlla moo leen tëj ñii tamit maam tooñ say waajur wala nangam def dara sa waajur loolu moo leen tëj waaw te loolu dafa naqaree dindi koo xam ne si ne dafa tooñ waajuram ngir loolu suñu borom mere ko
loolu mën ngaa dégg sëriñ mu ñaanal la ba sonn mën na si dara. déedéet loolu sëriñ mënu si dara loolu dafa bari ay façon moo tax lépp looy gis da nga koy xool ba pare fekkente ne te waajur nga tooñ wala say kii nga toog pour nga tëju da ngay dem jéggulu leen soo dikkee nag ñu doog laa ñaanal ok mais ñi nga xamante ni ña nga bitim réew seen mbir dëgër lool métti tamit ñooñu tamit mën nga jëflante ak ñoom de. waaw sa mbir moom lu mu dëgër buñ jëflante bu soobee yàlla da nga waaw ñoo xamante ni dañoo moo xam da ngaa de Europe moo xam dañoo nekk foofu yàgg fa soxla ay këyit soxla koo xamante ni ay dimbale soxla loo xamante ni tamit seen i maanaam danañ am yenn koom-koom yi daal macha allah. waaw boo nekk Europe lu sa mbir dëgër ak loo ñàkk xëy buñ jokkoo rek bu soobee yàlla da nga gis résultat moom da nga ubbiku moo nee naa la boo ubbikoo lépp a ngi si biir da ngay am këyit am xëy ndax suñu borom moom ay mbiram aajo ko ci ak ñaan suñu borom rek ndax loo gis rek ñaan suñu borom jàppandal ko moo am solo mais bu ko lépp daal bu ko tegee ci yoon rek moom suñu borom dana defal tawfeex lépp. sëñ Modou moom ay alxuraan lay ñaanee sunguf lay ñaanee wala ren lay ñaanee wala moom lan lay ñaanee lan mooy ñaanam. waaw man nag sama mbir lu mu gën a jëm mooy ci alxuraan waaye nag dana def si sunguf parce que am na doomu aadama yoo xamante si ne maanaam bu ñu tëjoo sunguf moo leen tijj ndax ñooñu wàllu sobe la ñooñu kenn mu leen jox alxuraan. kon sobe sunguf moo koy. moo koy laabal waaw kon sunguf moo koy laabal moo koy tijj. mais ku set alxuraan. waaw am na ñoo xam dañoo set ñooñu alxuraan bu ñu ko laalee rek dañu gis résultat. mais am na ñoo xam ne dañoo tëj si wàllu sobe di mooy yàlla ak yooyu. boo leen jox alxuraan da leen gën a alak wala alxuraan sax da lay rëbb yow. parce que ñoom alxuraan duñ ko laal dafa am ñoo xam ne sunguf ak garab moo leen jox seen mbir loolu lépp nag danga voilà léegi boo xoolee nit ki nag nga xam ne kii lan moo ko tëj carrément. wala moom bu lay seetal naka lay seetalee da ngay xam xool nit ki ne kii dafa tëju wala da ngay xool nit ki ne kii dafa am sobe wala da ngay xool nit ki ne lii ndax say seet ñun daf ñoo yëm loolu macha allah am na si loo xamante ni dañ lay bàyyi yow nga leeral ko. waaw seet gi nag moom am na loo xam ne boo dikkee su ma jàkkaarloo yow dinaa xam carrément lan moo la dal waaw su ma xoolee rek jur sax may seet mais am na ñoo xam ne bu dikkee toog rek day xam lan mooy dal carrément loolu nag am na loo xam ne may suñu borom la mais am na loo xam ne da nga koy jàng am na ñoo xam ne da ngay dikk pour ñu seetal leen nga dikk nga seetal wala ñu lis saxaaral leen loolu dafa bëri façon ñi nga xam ne ñoo nekk Europe nekk ñu biir Sénégal ñooñu dañoo jégg ndox ñooñu da nga leen lis xaar ñooñu da nga leen lis xaar kooku da ngay lis xaar ba lis xaaree suñu borom wax lu leer nga boo xëyee nag nga wax leen ko loolu may seet gi bu dee ñu nekk Sénégal fekkente ne ñu nekk Sénégal koo xam ne mënu ñoo gisee kooku boo waxee si turam ak turu yaayam ak yooyu après dañ lay seetal. wala par téléphone. waaw ñoo par téléphone waaw. am na solo comme niñ leen ko waxee tey ñu ngi mbuur fii nii dalal waaju baax sëñ Modou nee naa la borom arxuraan borom xasida tarkalla macha allah lépp lu mu la si defar rek sunu borom dina ko tawféexal ndax lan xol bu set ak xol bu laab macha allah sëñ Modou bëggoon nañoo xam ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi nga xamante ni dañoo taxaw bu yàgg bëgg jël ëmb te mënuñu koo am sëñ Modou ñooñu bu ñu la woowee est-ce que mën nga jëflante ak moom jëflante boo xamante ni dana sedd seen xol. waaw loolu defe naa suñu émission bi jàll sax ñu bari woon na ma ci di wax naan sëñ bi loolu yéeme na wallaahi koo xam ne si ne daal dafa taxaw maanaam jël lu toog lu yàgg mënuñu am doom wala ñu am jafe-jafe ak seen borom kër loolu moom da ciy def lu yéeme wax dëgg yàlla bu ndikkee dana la ñaanal nga am doom bu ndikkee dana la fexee sa dëkk ak borom kër ngeen juboo wala sa dëkk ak jabar ngeen juboo loolu moom am na ñoo xam sax damay defar may leen ko yàlla xam na ko waaw am na ñoo xam ne am na si koo xam ne faj naa ko fii Sali moom toog na fukki at yoo xamante ne amul doom te am ma ngee borom këram bu dem fu ne faju waaye ba mu dikkee ci man yàlla moo dogal nag nee naa ko yàlla moo dogal xëy na suñu borom ma ko dogale doon ñu jëflante ba tey mu am borom kër am njaboot waaw mu am doom Sali gii de waaw sëñ Modou loolu yow lan mooy secret bi exactement waaw loolu alxuraan la rek ndax lépp a ngi ci alxuraan suñu borom moo ne jaam ñi dem leen jaam ji yàlla te jàng alxuraan te lépp def naa ko ci alxuraan ndax wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'budun yàlla bindu nit lu dul jaam ko alxuraan nag lépp a ngi ci biir suñu borom moo bind alxuraan wàcce ko ci Muhammad pour solution moo loolu la Sëñ Tuubaa naan kitaabu rabbiyal kitaab bi nasi saalikal kitaab loolu lay wax noonu maanaam sifa huwa sifa min kulli daa liman allahi tamada wa man awaahu turida sa xasratin wa raddami alxuraan mooy sama docteur Sëñ Tuubaa mu ne alxuraan mooy faj te boo gëmee alxuraan di ko fajew nag lépp loo si ñaan yàlla suñu borom dogal ko waaw doomu aadama yi nag léegi dañoo toll si jamono joo xamante ne dañoo gëmatul ñu bari gëmatul alxuraan waaw ci xërëm lañ gën a gëm ak sacrifice yooyu noonu mais xërëm yi voilà foofu nga dugg baax na mais Sëñ Modou jamono ji dañuy gis ne sacrifice yi dafa bari fitis yi tamit bari na te jamono ji ñu gis nii
macha allah xërëm yi tamit bari na mais lan moo tax nit ñi gën a jublu loolu noonu bàyyi fi li nga xamante ni mooy suñu arxuraan bi bàyyi fi li nga xamante ni mooy xasida yi bàyyi fi li nga xamante ni mooy ñaanu mag ñu baax ñi lan moo tax nit ñi jublu fétis. waaw fétis bi loolu lu ëpp lu koy def mooy moo waral moo dugal Sénégal ci góor fi mu doon ndax mboolem sacrifice yi ñuy def ci Sénégal. wala gàllaaj yu bon ñuy def yi nga xam ne politiciens yi dañ koy def wala ñi dañu ko def wala ak pal ba yooyu noonu moo bari Sénégal ba day delloo ginnaaw réew mi. maanaam sacrifice yi fétis bi dafa gën a gaaw wala nu mu demee. non fétis bi waaw loolu mbirum saytaane la lam loo xam dafa gaaw parce que loolu saytaane moo ci ànd loolu nag teel na boo gisee ndaw ñu bari di faatu. te amuñu gàllaaj amuñu kaaraange loolu moo ko waral ndax am na yoo xam boo sànnee ci réew mi rek ku weef bopp day faatu. waaw mooy waral ñu baree bari dañu xabtalu dem ci géej gi faatu. nga xam ne yàlla si yàlla mu tal moo tax. suñu jamono ji waaw dégg ñu ne la diw ray na diw loolu lépp ay xabtal. ay xarit yoo xamante ni fan yi la passé. kii daa ray moromam dem xaru. waaw loolu mooy waral loolu mooy xabtal gi xabtal ci réew mi ndaw ñi nag am na ñoo xam seen deret du ko seen bopp attunu ko mooy waral ñu nan da ngeen di wut kaaraange. waaw booy wut kaaraange nag alxuraan si gaaw. fitis nag lu mu garaaw alxuraan ko gën a garaaw. ndax alxuraan moom suñu borom da si ànd. te fitis ay pexe rek la waaw kon ba tax na daal dañ delloo ci xel yi tey te delloo tey te jàpp alxuraan. kenn ku ne fa nga dëkk nga teral alxuraan. teral daara alxuraan yi fa nekk te teral sëriñu daara yi te bañ leen rek nag di leen joxub sarax. ndax am na ñoo xam ne si ne bu ñu jëndee suukar bekk wala sondeel dañuy dem sëriñ daara ba sarax ko te loolu du yoon waaw sëriñ daara da nga koy jox lu am solo. da ko jox xaalis bari waaw waaw loolu déedéet am nit ñi léegi foofu lañ toll. bu ñu dëkkee ab sëriñ daara wala donc sarax lañ koy yéene. ay perkaal ak yooyu sarax lañ koy yéene. léegi nag kenn ku ne bu ñu defoon Sénégal gépp bu ñu defoon kenn ku ne daara alxuraan ja nga dendal yaa ngi koy tibb lu baax ndab lu baax di ko jox comme ne Sëriñ Saliou Mbacke daan digle wala ginaar di ko togg di ko jox donga daara yi dégg nga jël ay ambulong yu baax ñu ko man nga leen di jox sëriñ daara yi day tax kon ba nga dëkkal sax suñu borom di leen yërëm wala say mbir day saafara ci loolu parce que donga daara alxuraan yi nga am kii yi ngay nekk ci sa soxla donga daara yooyu nga koy jox gimiñ yooyu dañuy jàng alxuraan kon nan di fonk jàngkati alxuraan yi ak jàngalekati alxuraan yi te dañ leen dimbali néew gu doole yi bu ko defee yu bare da mën naa saafara ci réew bi waaw loolu daal lan amoon ci li ñu wax. en tout cas li nga wax am na solo lool macha allah comme li nga wax nii bu ko ñëpp jëfee woon gëm naa ne Sénégal dina jëm kanam ndax arxuraan mooy lépp arxuraan moo ëmb lépp te jamono ji ku fi baax arxuraan moo la baaxal kon rek waaye nañ fonkaat arxuraan yi te fonk sëriñu daara yi bañ a mel na man bu ngeen deselee bëgg a yóbbu sëriñu daara yi boo leen amee sarax bëgg leen koo yéene bàyyi leen loolu baaxul am solo sëñ Modou li nga wax am na solo macha allah mais sëñ Modou ñi nga xamante ni mooy góor ñi nga xamante ni dañoo néew kàttan tey sëñ Modou ñooñu nga xamante ni dañoo néew kàttan bu ñëwoon si sëñ Modou est-ce que sëñ Modou mën nañu jëflante ak ñoom si sens yi ba nga xamante ni liñ bëgg lépp danañ ko mën a am. waaw néew kàttan gi day bari na man ni ma si laaj sax dafa bari néew kàttan gi bari na lool ci Sénégal. jamono ji dafa toj. waaw jamono ji moom sëñ Modou lan moo waral néew kàttan bi ba pare. néew kàttan nag ñetti mbir da ngay waral mooy benn bi rab moo koy waral nit ki muy foyee boppam lu bari. ñaareel bi tamit rab a koy waral ñaareel bi tamit foyee sa bopp moo ko waral. ñetteel bi tamit nag daa am loo xam ne suñu borom la koy teg maanaam da ngay néew suñu borom lay néew loo kattan. loolu nag boo dikkee yëpp dañ koy traité jox la kattan gu baax nga nekk soxna parce que néew kattan moo baax ci góor. waaw nuy góor di néewee kattan noonu la jigéen di néewee kattan. am jigéen ñoo xam waaw jigéen day néew kattan. jigéen nu muy néewee kattan noonu. waaw jigéen ni muy néewee kattan mooy jigéen ñoo xam dañuy sëy mais duñ am bànneexu sëy seen jëkkër. d'accord waaw maanaam du yëg dara ci seen loolu nag. loolu mooy néew kattanu jigéen. léegi nag jigéen bu amee kattan day am satisfaire day am kattan ci digg boroom këram daal maanaam seen sëy day neex. loolu nag am na ci ay garab man sama garab bi ci defar sax daanaka day jeex. waaw day du taxaw sax. macha allah waaw. te loolu buñ la fajee ba pare da lay bàyyi kattan goo xam ne dootu dañati ba yomal xëy ndax lépp alxuraan bu la fajee pare da lay bàyyi lépp. waaw nga am kattan bu baax a baax. mën a yëg sa bopp. waaw te ndaw ñi tamit lu baree bari naan bàyyi fo mi. parce que boo dee fo bu yàggee sa kattan day jeex. ndax tey jii bërigoom ndox boo ko tegoon saa boo xëyee di tàng potum ndox di tuur. bu yàggee da ngay dem si bërigo doo fekk ndox. doo fekk dara. waaw kay loolu mooy waral. dëgg la de lu leer nga wax de kon de ndaw yi bàyyi leen xel loolu bërigo bu fees dell saa boo xëyee tànk tuur yaakaar naa bu yàggee doo fekk dara de kon mu rikk waaye moytu leen loolu sëñ Modou ñi ngi bëgg a duggaat tamit si ñi nga xamante ni wax nañ ko sànq mais c'est comme Sénégal gi ñu nekk tey am na xale yoo xamante ni bëgg nañ xëy
mënuñu xëy xaw ma dañoo xaw ma lu leen dal ñi nga xamante ni bëgg nañ place mënuñu am place te boo xoolee réew mi léegi xale yu bëri la yàlla xam doy na tey sëñ Modou ñooñu bu ñu ñëwoon si yow est-ce que mën nañoo jëflanteeg yow ba nga xamante ni dañuy am place. waaw réew mi de ñi fi manqué loolu fa bari ndax fi mu doon nii Sénégal dafa metti xëy amatul waaw xëy amatul Sénégal ba pare dégg nga ñi fi jot as néew di jaay ñoo leen di jëlee si mbedd mi ñu bëree bari ñoo ñëpp ñoo ngi may jàmbat. ñu bëree bari daal moo tax nag fi mu doon nii képp koo xamante ne ñëw nga man dina am loo xam ne sax dana la ko jox dinaa la ko may ndax nga ngir nga ci lépp. waaw xam ne suñu digg ak yàlla rek lay doon. waaw. ndeysaan loolu am na solo lool macha allah ndax jamono ji métti na lool ñëpp bëgg nañ xëy waaye amuñu xëy kon ñi nga xamante ni bëgg ngeen xëy te amoo leen xëy ñi ngi leen koy ñaanal suñu borom jàppandil ko suñu borom yombal lépp te képp koo xamante ni nag bëgg nga place bu baax bu assuré rikk waaye nee naa la affaire bi fii kese la mu jëmal Mbour Dakar soriwul Thiès Dakar soriwul Kaolack Mbour soriwul fu waay ñëw rek incha allah da nga fi fekk sëñ Modou ndax nee naa la laabir na xol bi yaatu na macha allah te yéene na ñëpp tawféex te loolu moo am solo si faj mais sëñ Modou bëggoon nañoo xam ñi nga xamante ni da ngay ni jëflante ak ñoom am na ñoo xamante ni wax dëgg fa neex yàlla dañuy déggante ak ñoom ba si am na koo xamante ni sax ndeysaan am na jour ànd nañ fa mu lay sant di la gërëm si maanaam xeetu baax yi nga xamante ni danga koy def ak moom sëñ Modou ñun maanaam dañoo bëggoon a xam yow maanaam sa secret rek ñaan loolu lan la parce que yow koo jëflanteel rek yàlla suñu borom da si def sutura koo jëflanteel yàlla suñu borom da si def tawféex secret googu lan la. waaw loolu de mbirum suñu borom la rek ndax yàlla moom mooy dogal ab jaam lu ko neex mu def ko waaw bari ñoo xam ne nag moom jëflante na ñuy sant bu baax sax nag wax dëgg yàlla. waaw mosoo génn fenn yow di wax. waaw mos na ñu sant bu baax sax ñu bari dañ may woo di sant lool waaye loolu nag. am na ñu si xam ñun waaw loolu nag mbirum suñu borom la daal mbirum yàlla la. waaw mbirum yàlla ak teg si yoon ak sell moo nit moom boo sellee teg li ngay def ci yoon rek yàlla mën na laa jàppale. ndax léegi ñuy nax dafa bari lool sax te Sénégal léegi bari daanaka sax pour wax nit ñu gëm la sax daanaka dafa jafe. moo tax da ngay obligé rek wax rek def sa devoir rek ngir xam-xam moom boo téye sa biir ba faatu am njariñ faaw nga génn ko ñii da si def waaw jariñ ko jàmm ñi waaw loolu rek moo si am solo ma sama secret faj nag mooy alxuraan man ci alxuraan rek laa ne man sama dara génnu alxuraan waaw alxuraan ak xasida Sëñ Tuubaa yi daal si laa ne waaw lépp lu ma am it moo ma ko may waaw loolu daal si la nekk moom bu jàng alxuraan lu ñuy defee ci alxuraan la ñu koy defee taxaw nag di déglu suñu borom waaw te xam ne ñaan bu nangu moom yàllaa ko man ñaan bu nangoo rek suñu borom la neex okay. mais sëñ Modou des fois mu am aal goo xamante ni yow da lay dikkal si faj aal googu lan la. da ngay am aal bu grave si faj. waaw loolu day am xam nga moom des fois boo amee ay bagages. des fois da ngay aalu ci paj waaye lu aal jooju du yàgg. des fois nit dikk maanaam loolu moom àll des fois da ngay dox sax daje koo xam ne wóor na di kii daam lu ko dal mais danga koy wax ci sens te doo ko tey sax. dëgg la waaw loolu moom àll kenn ku ne day am sa àll bopp rek. mais loolu lépp sant yàlla rek. waaw sant yàlla rek loolu nag daanaka li mu nga gën a def sax mooy ci wàllu faj rab moom dafa sensible moo tax. waaw si loolu mais faju rab bi boo koy faj dana diire wala du diire. déedéet du diire man faj rab du diire de. ay ñaata ñetti fan rek. est-ce que. rab moom daanaka ñetti fan rek daanaka boo di am ñoo xam sax ci bis bi laa leen di faj ñu dem mais rendu ak topp garab yi. dañuy def mooy waral muy xaw a yàgg. yow 3 jours nga faj rab mu tàggoog moom. waaw rab bi day tàggoog yow carrément. macha allah waaw macha allah. kon ñi nga xamante ni ndeysaan rab da leen a sonal rek waaye li ma leen wax rek ñëw leen ba mbuur soriwul fu waay mënti ki dëkk mbuur soriwul sëñ Modou boo fi ñëwee jàkkaarloo ko moom sa aaju yëpp dana faju ndax suñu borom moo ko defal ndax li nga xamante ni mooy alxuraan bi fi suñu borom bàyyi si loolu rek lay sëgg ak xasida yi Sëriñ Tuubaa bi nga xamante ni loolu ëmb na lépp macha allah sëñ Modou ñu ngi kontaan bu baax a baax si waxtaan bi mais sëñ Modou faj bi lan nga mës a faj loo xamante ni mës na laa touché ak ñan nga mës a faj ñoo xamante ni yow lii marqué na la trop yan faj la. waaw faj bi ma gën a marqué nag mooy ndaw soosu dëkkoon wari xombal noonu ndaw soosu nga xam ne rab ba ko jàppoon mu daw dugg ci teen bi. mu daw dugg ci teen bi. waaw kooku daal rab faj boobu daal. ba mu duggee ci teen bi nag. léegi moom duggee ci teen bi nag xam nga rab moo ko xiir ba mu daw dugg ci teen bi. ba mu duggee ci teen bi nag ma woo baaji man ma sax maa daam benn kii bu ma booleeg ma woo papa ne ko indil ma faj ko ndax soxna Jaara tudd ma ne ko indil ma faj ko ba mu wér. ci gratuit. waaw ba faj ko rab yi bàyyi ko rab yi bon la yoroon sax wax dëgg yàlla ba jëkkëram bàyyi ko. ak nag mais bu mu duggee ci teen bi lan moo ko génne. sàppoor ko génne. dafa daw dugg génn sàppoor génne ko.
waaye dara dalu ko ndax ay rab lu xiirateere rek waaye dafa lànkoon nungu toonu génn teen bi sax waaw koo daal laa xam ne faj naa ko ta saa su ma si demee rek sama koo daal marqué na parce que papaam rek damay pindoon di papaam damay woo ak ñoom seen waa kër gi yëpp wax dëgg yàlla ba tax par ki dem rek dama woo ne ma yow yaa koy maye boo gisee jëkkër nga maye ko waaw te loolu lépp mënu doon am te daan toog rek da am ay gàllankoor yu bare bare te tàqalikoo naag lépp fi mu doon ne jëkkër sax la bëgg man fi noonu yi waaw su ma gisee ku baax rek jox ko incha allah koo daal laa xam ne marqué na ma ci faj daal ku baax a ngi nii de waaw sama waa ji de xam naa ne ku baax a ngi nii daal waaw suñu muuru ko xam naa ne dinaa ko jox waaj parce que moom gis naa ne yaru na waaw gis naa ne yaru na caméra bi daal ku baax la de gis naa ne yaru na de ku baax rek ngay wër waaw gis naa ne yaru na de xam naa danaa ko mujj jox insha allah rabbi soxna jaar na waaw kooku daal moom ma xaw a marqué kooku daal la ma marqué faj naa ci bari rek waaye kooku moom marqué ndax fi mu jaar moo tax mu marqué waaw si ngay xamee ne nag rab am na mais sëñ Modou ban rab nga mujj faj di faj ba dem ba nga xamante ni yow danga naan lii lan la wala nga dem ba sonn waaw loolu bari na ndax am na avant ñoo xam ne du benn rab moo leen dugg mais ay rabi rab moo leen dugg ay rabi rab waaw day am ñoo xam ne rab du benn rab mais ay rab moom ay rab yu góor la wala ay rab yu jigéen wala ay rab yi lan la waaw dafa am ñoo xam ne seen maam mooy fi bàyyi ak jalang wala xàmb bu juddoo nag loolu moo leen topp di ko defloo maanaam day bëgg moom mu faj wala ilaa nangam te mënu ko moo waral muy ñuy daanu wala nanga ñu am gàllankoor kooku nag benn rab topp ko mais ay rab topp maanaam moo xam ñett wala juróom léegi nag boo pour nga tàqale kooku loolu day jafe waaw te dafa am doomu dafa am nit ñoo xam ne si ne nga wax leen dara da nga yaakaar ne ñoom da nga leen bëgg a nax loolu mooy indi jafe-jafe bi waaw ndax comme ñuy naxee dafa bari te mbirum rab dafa dangereux yow mi ngay faj sax yow ci sa bakkan ci xott ne lay nekk parce que mën na laa sonal wala ñu sonal sa njaboot ëllëg wala nangam loolu moo tax man de gis naa sëriñ su bëri yoo xamante ni ñeme wuñ ko de waaw engagé faj déedéet kenn ñu mu ko engagé faj waaw baree bari du ko engagé faj dafa am ñoo xam nag suñu borom bi koy def ci jàpp waaw boo dikkee daal conséquence nga daj boo xamante ni bu métti la sa côté boo xamante ni ngay faj jànkonteel bu métti ban la waaw bari na am na ndaw soo xam ne doon naa ko faj fii ci Mbour moom it conséquence laa ci am bu baax a baax nag waaw ay conséquence bu baax ndax daanaka mboolem la ma ko fayoon lépp man maa ko mujjee jëndawaat ay sarax man saa bopp waaw ngir aaru saa bopp waaw parce que boo ko defu tamit da lay gàllankoor wala ni gàllankoor sa soxna wala sa doom wala sa nagam loolu moo waral waaw sëriñ su bëri damay dégg ñuy wax loolu waaw loolu moo tax bu ko defee nag loolu ay conséquence waaye nag loolu lépp daal sant yàlla suñu borom la ndax ginnaaw doomu aadama moom ñun li ñu def nii gënaloon waaye suñu borom moo ci xeet ñu koy def waaw nattu la te faj nit man moo ma neex faj nit dara faj ko ba mu wér moom loolu moo ma neex loolu moo ëpp solo alal sax waaw noonu laay dëgg loolu moom wax dëgg neex yàlla ñun mën nañ koo seede man moom mën naa kaw seede du benn du ñaar ndax lépp looy def da nga koy def te yàlla tax surtout loolu da ngay jiital yàlla ji def te yàlla tax li nga wax ne faj neex na la moom loolu mën nañ ko seede te gëm nañ ko en tout cas yàlla na suñu borom gën a yokk say xam-xam ndax laabir bi ngay defee macha allah mais sëñ Modou ñi nga xamante ni dañoo yor place bëgg a aar seen i place bëgg a ñàkk seen i place ba nga xamante ni saay-saay yi duñ si mën a dugg wala ñi nga xamante ni njarte lañ bëgg muy baalum bayre sëñ Modou loolu est-ce que ku si jokkoo woon ak yow dina kontaan. waaw loolu daan koy def bu baax sax nag wàllu bayre place ak wàllu njarataak yooyu loolu dañ si am yu baax a baax yu wér sax nag ndax bayreem jaay dafa jafe ñu koy wax bari na lool waaye pour nga def ko mu jàpp daa jafe lool sax ndax woo nit ñi dafa jafe waaw woo nit ñi dafa jafe mais ku la woo yow ku la soxla woon si ankay waaw ñoo ngi ci defar ay galaaj yoo xam ne ñoo ngi koy joxe yu bari borom place yu mag yoo xam ne leen koy joxlante yoo xam ne boo xasee def si place mbooloo dafay ñëw tuddoo ci fa jóg waaw saa boo xëyee da nga jaay moom macha allah am na ñoo xam ne it boo ko defee mbooleem kii ñi nga dendal ñëpp da ngay jaay ba jeexal rek ñoom ñu doog a jaay. est-ce que macha allah. waaw loolu mooy jar mais ñi nga xamante ni dañoo bëgg a aar seen place tamit. waaw loolu mooy wàllu galaaj sàcc. loolu lépp am na fi boo dikkee galaaj sàcc wala boo ko defee sa place wala sa kër. sàcc bu fa ñëwee bu fa jëlee dara day toog xaar la ba nga ñëw. lan waaw. est-ce que. boo dikkee fekk laaloo ko rek du dem yëpp ñoo ngi koy def ba baax a baax. macha allah. macha allah ndax jamono ji fi doon dafa yàqu. loolu moo tax sàcc gi bari na agressé yi bari na. di njawoo di aar seen bopp di aar seen i kër. loolu moo tax. si la bokk mais ñi nga xamante ni comme tey saay-saay yi ni ñu bare
te ku ne xam na ne jamono jii dafa doy waar ku am sa doom tout tànk nga xamante ni bëggoo saay-saay jaar seen kaw Sëñ Modou est-ce que mën na si yooyu noonu. waaw ku am doom bu jigéen. nga bañ ñëw wéyale ko wala saay-saay jël loolu moom an kay duñ koy def. waaw am na xam boo ko takkalee sa doom bu jigéen. wala nga def ko ci yéreem ba mu sol ko. boobu góor dugg tiim fekk demoo ba maye ko rek du dañ. est-ce que. waaw. loolu daan koy def day liggéey yooyu. waaw loolu dafa yomb. dafa yomb loolu suñu mag ñi sax daanaka ko def lu bëree bëri suñu mag ñi daanaka ko jaar fu ay alxuraan yoo xam ne da nga koy def. mais bépp góor bu ko tiim du nekk góor sax. waaw. wala kaaraange aar sa jaboot dafa baax aar sa xale. dafa baax lool ndax jamono ji ma toll foofu. dafa doy waar. waaw loolu xam-xam moom lépp la xam-xam moom. boo xasee bay def da ngay gëstu lépp rek. waaw voilà loolu moo def. kon mën nañu ne Sëñ Modou moom lépp la gëstu macha allah. lépp waaw lépp am na loo xam ne nag sama xam-xam moom àggu fa. muy comme mais waaw mais lépp loo xamante si ne. fa mbirum faj comme yàlla sax xam-xam yeegul yëpp. wàllu ma dégg naa ñu naan dañuy faj ay sida ak yooyu man sama mënu maa faj sida. ak ay corona. déedéet mënu maa faj corona ak sida yooyu dafa am yoo xam ne feebar yoo xam ne hôpital ngay dem ñu faj la. mais mën naa lépp moom mënu kenn du ko wax. dëgg la. dafa am loo xam ne waaw man ne saar man ne am na sax ñuy faj am na xam-xam yoo xam ne si garab olof ay pays ak yooyu noonu. am na si garab olof mais fa loolu am na yoo xam ne da ngay dem hôpital. docteur yi ñoom ñoo ko war a def. waaw am na loo xam ne it waaw seen domaine la da nga leen koy bàyyee. mais am na loo xam ne it sëriñ si ñoo koy def. dëgg la mais ñi nga xamante ni siti da leen a sonal leen jàpp seen lépp di damm seen i karaw di damm seen i we yàq seen yaram bi siti yooyu Sëñ Modou est-ce que dana si yëngu. waaw ndoxam siti nag dafa naqare tàqaleeg nit ndoxam siti lii faj si àdduna ndoxam siti gën parce que ndoxam siti da ngay nit ñëpp ko am nit kenn ko da nga juddwaale. am na loo xam nag da nga koy calmer da nga calmer ba maam du ñëwaat. waaye dafa naqaree faj. waaw dafa naqaree faj si nit de. nit mën laa jox garab mu calmer wu mais ñaari at ñetti at la day gis mu ñëwaat. bu sedd bi ñëwee dañuy ñëwaat. waaye nag dañ koy wàññi. am na loo xam ne dañ koy boo ko kii day génn ci yaram mu wàññeeku. kenn mënu koo faj ba mu tàgg. kenn mënu na koo faj ah man de mënu ma ko. waaw. waaw comme bu ko defee rek ñu bàyyi xel bu baax xam ne li ñu yokk bokk du mën a ànd ak mu dal te ñaan yàlla suñu borom jàmm ci mos ba ñafe jàmm lépp dama jàmm amee aw jëm si mucc ñaan yàlla suñu borom jàmm politicien yi dañ ànd ak seen xel daal di digg sal tamit suñu borom dogal na mooy président waaye lépp lu koy def ko def ndax par la daa bëri lool sax lépp tegeet ci yoon rek yàlla mën naa def lépp jaar yoon kon bàyyi xel ci loolu man nag seetu ma ay jëmaa kee dana bokk du bokk waaw waaye man bëgg naa ko bokk bëgg naa ko bokk bëgg naa ko bokk bëgg nga mu bokk te bëgg nga gañe macha allah am na si droit amiin yàlla daal mooy joxe ko neex jox ko bu jeexee yëpp da koy rocc xam ne ko ne ndax yàlla Suleymaan nguuram daa ko waaye gis nga dëgg Haaroona gis nga ko xaw na nguuram daa màggoon loolu waaye fi rek suñu daa xar ji ñu jël ñu ànd ak kon nguur du sax li sax jaam yàlla am na ngor comme suñu borom moo joxoon nguur ba nguur gi jeex nga am ngor dina dégg seen réew nga jox leen ba mu gën a rafete booy dem tàcc la loolu moo ëpp mais nag booy dem ñu xooloo la kenn bëgg ñu wax loolu baax kon président daal amal ngor ak ité nga organiser élection yi dégg nga ku gañe nga xam ne loolu yàlla dogal ci moom ngeen bokk ngir yow ñëpp wax ko Sénégal daa war a neex de Sénégal naat xale yi am xale yi sonn dégg jafe-jafe yi bari na Sénégal lool loolu lépp doon suñu warte dégg kon bàyyi jaaj bu ëllëgee ñu naan këyit bi dañ ko yóbbu fële assemblée nag ñu wax nag lu baax lan teg ci biir ci yoon aadama dal parce que ñëpp ñoo bokk Sénégal kenn bàyyi ba sëy xar ñëpp ñoo bokk bàyyi ku ne salaam la fan kenn bàyyi bàyyi borom demee nag ay rey si biir loolu lépp say daal waaye nag lépp ci suuf organisé ko teg ci yoon bàyyi jàpp ñëpp ñu dem seen parce que Sonko am famille am doom am yaay am bàyyi dégg nga may noonu boo leen jàpp ñëpp nan leen bàyyi gën a gaawee waaw loolu man naa lancé état kon lancé si nga xam ne moo yor war ñëpp ñoo koy ñaan ko sàpp bàyyi lépp gën a gaaw te xam ne ñëpp ñu bokk loolu daal am na solo lool. tey yan kàddu ngay am yoo xamante ni moom ngay lancé suñu xale yi Sénégal. xale yi Sénégal nag li mu leen di lancé mooy ñu mun xam ne lii ñu teg li ñu tegoon ne suñu borom moo ñu ko teg am natt la kon bu ko defee nañ bàyyi xel ci suñu borom
ak ndaw nag kenn du ko saax-saaxee ba faral ngay faatu am na lu mu bëgg nag naam dañ bëgg nag mooy xeex jotal suñu réew te loolu jihaad la jihaad nag lépp lu na xaj na si mën ngaa faatu mën ngaa bañ a faatu waaye ñi nga xam ne ñoom lañ dégg suñu réew daal nan bàyyi xel suñu xale yi parce que Sénégal xale yi ñoo si ëpp xale yi ak jigéen ñu ëpp kon nan bàyyi xel si xale yi parce que saa bu manifestation am ne xale yi day faatu te du am inquiète du am dara loolu nag na jeex ci maa ngi ñaan yàlla bu jeex Sénégal xale yi dañoo bëgg a liggéey xale yi Sénégal ñu am jot nag ñu bëgg a liggéey la waaye gis ñu duñ liggéey dëgg la buñ dikkee di lal di jaay sax ñu dàq leen waaw kay dàq lay leen loolu nag day mujj xale yi mer def lu ñu war a def agression yi bari na sàcc yi bari na te loolu moo ko waral état bi na dimbali xale yi dimbali mag xale yi mag ñëpp la war a dimbali parce que waajur moom moo jur bu ko defee nan bàyyi xel ci loolu dégg nga nan teg réew mi ci yoon ànd ko dal ak ger teggin te xale yi tamit ñu muñ te nangoo liggéey te bàyyi violence bi ndax violence bi baaxul ci réew ndax yéen fi yàq rek ëllëg ñoo koy defal waaw te it ku faatu tamit donte da ngaa doon xeex waaye faatu daa métti ndax am nañu faatu yoo xam ne seen waajur ñoom rek lañ amoon am nañu faatu yoo xam ne seen waajur ñoom rek lañ amoon am nañu faatu yoo xam ne seen kër ñoo ko yoroon te loolu lépp bu faatu rek daanaka boo xasee ba faatu am day faatu kon loolu lépp nañ ci bàyyi suñu xel lii daal man bëgg naa mu dakk maanaam rey jeeg manifestation yëpp nañ jël réew mi def élection liy toog Sénégal jëm sa kanam parce que élection sànq amut ay jafe-jafe rek ci lañu élection moom daa war a am bu ko defee li ñu nekk ñëpp ñu génn si ku yàlla teg ci bopp réew mi ñu xam ne suñu borom loolu dogal ñu maase ñaanal ko suñu borom bu yor ko réew mi ci jàmm yan bu woyof lool Sénégal neex jëm sa kanam loolu daal lay lancé mboolem Sénégal daa su ko ndaw daa su ko état waaw ndeysaan am na solo li nga wax am na solo lool macha allah mais sëñ Modou yaa ko tàmmal ñi nga xamante ni ñooy mbokk internet yi ñi lay seetaan yow yaa leen ko tàmmal de lan nga leen di baaxee tey yoo xamante ni dana leen jëriñ ñi nga xamante ni ñooy élèves yi di jàng wala ñi nga xamante ni dañoo bëgg borom kër wala ñi nga xamante ni dañoo bëgg koppar ndax koppar ñëpp ko bëgg macha allah yaa leen ko tàmmal lan nga leen di may loo xamante ni après ku ko def rek da nga si gis njëriñ macha allah. waaw li may baaxee moom ñaar la mooy ndaw su ma ngeen gudd fan am wërsëg day bàyyi biddanti day bàyyi biddanti waaw biddanti day tax ñàkk wërsëg mooy yàlla day tax a ñàkk wërsëg ñu gàtt fa loolu boo ko bàyyee day ñaan suñu borom yàlla mën na laa may wërsëg istixfaar tamit 1947 ñu di ko def parce que fastaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran yursilu samaa alaykum midraaran wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannaatin wa yaj'al anhaaran yàlla moo ne dina tax ci astaghfirullah ma may leen alal ak njaboot. astaghfirullah nga joxe ñaata lim. waaw 1947 mooy saxle da nga am wërsëg te suñu borom dana si bàkkaar waaw wërsëg nag loolu moo ci dàq yàlla jéggal say bàkkaar ba pare may la alal may la njaboot loolu daa baax boo ko defee ñi nga xam ne si ay élèves la loolu ñoom tamit loolu laa leen di baaxee ndax sax ñuy def astaghfirullah élèves yi sax fer tey ku si ma ne xasida rabbi yaa rahmaan yaa rahim bi nga xam ne xasida surtout waaw boo ko dee jàgg lépp looy xëccoo ci wàllu bak wala yooyu dana yomb lool mooy rab yi bak waaw man na mooy xasida rab yi waaw rabbi bi maye sara mooy xasida Serigne Saliou bi waaw xasida Serigne Saliou boo ko dee jàng borom dana la yombal ay defem wala bak lépp looy xëccoo rek yàlla dana la ci yombal waaw suñu borom dana defal taw macha allah bu ko defee nag képp koo xamante si ne nag wàllu kaaraange loolu manqué nañu mbooleem Sénégal yëpp képp koo xam ne si ko mën it wala nga mën a bind wala dara nga def ko képp koo xamante si ne maanaam jël nga ayatul kursi waaw nga bind ko juróom-ñaari yoon waaw mais fatiha lay ànd fatiha aaya bu ne da siy def ayatul kursi fatiha mooy alhamdulilahi rabbil alamin boo bindee benn aaya nga def si allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum ba aaya bi jeex ba mat loolu juróom-ñaari ayatul kursi lay taxawee boo paree nga jënd fuuf la tudd fuuf waaw soo paree nga def ko si def si ñetti xal wala juróom-ñaari xal nga bàyyi ba guddik samedi waaw nga sangoo boolem nekk si yow ci gàllankoor na dañ ak rab ak seytaane ak lépp na dañ ci yow macha allah waaw te day faj nit te koy bàyyi karaaj loolu man kay maanaam ayatul kursi bi ngay bind teg si Fatiha
ayatul kursi déedéet fatiha ngay bind. Fatiha ngay njëkkee. fatiha alhamdulillahi rabbil alamin. waaw moom ngay njëkk a bind. waaye taxaw aaya bu ne da nga si def si biir da nga koy rappalaat si biir. da nga koy jaxase. boo defee alhamdulillahi rabbil alamin da ngay taxaw. waaw. nga bind allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi'iذnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wa wasi'a kursiyuhu as-samawati wal ard. daal defaat ar-rahmani rahim. waaw defaat ar-rahmani rahim. waaw defaat ayatul kursi ba mu jeex. ndax fatiha juróom-ñaari aaya la. waaw. noonu nga koy toppalante. waaw noonu nga koy toppalante. ba Fatiha bi jeex. fatiha bi jeex ba pare nga wut sunguf fuuf. ak juróom-ñaari xal def ko si. d'accord leer na sangoo ko guddik samedi. leer na. waaw loolu mooy kaaraange may naa ko képp koo xam ne ba nga ko incha allah. jërëjëf. doo leen dolli benn. déedéet foofu baax. kon ñu ngi lay sant di la kontaanee di la wax ne bëgg nañ si jotaay bi lan ngay tàggoo ñi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan ak say mbokk. waaw ñoo ngi tàggatoo rek di wax ne yàlla suñu borom def ci réew mi jàmm. amiin. maa ngi ñaanal it Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké moom Cheikh Souhaïbou Mbacké. suñu borom yàggal ko fi lool ak mboolem njabootu Serigne Souhaïbou yëpp. di ñaanal sama Serigne Cheikh Abdou Lahad Mbacké moom Serigne Cheikh Say suñu borom yàggal ko fi lool tamit ak wér. maa ngi ñaanal ci réew mi jàmm di gërëm sama yaay mooy soxna Fatou Gueye moom it ñoo ngi koy gërëm bu baax. di gërëm sama soxna Binta mi bu baax. te yaru. waaw te yaru. soxna su baax la. moo ngi koy ñaanal suñu borom lépp lu fi wut yàlla na ko suñu borom amal. amiin si barke Cheikh Khadim. amiin di gërëm ñëpp di ñaanal it sama benn mag boo xam ne maam Thierno Gueye. ñoom it ñoo ngi koy siyaare bu baax. te di ko gërëm. te lépp lu ñu xam ci wàllu alxuraan yi moo ñu jàngal. moom ku baax la. ab sëriñ la nag. waaw xam naa ne ëllëg dana dikk. ñu defal ko émission moom. incha allah waaw. ñoo ngi sant baax di nuyu waa kër gi yëpp. ñoom soxna Xadi Kan soxna Momi ak soxna Kiné soxna Yaasin ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. mboolem waa kër gi yëpp. ñoo leen di siyaar di leen defal jàmm. di leen wax yàlla na yàlla suñu borom defal leen jàmm. ci daraja Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. di ñaanal mboolem mbokk jullit yëpp fépp ab jullit mën a nekk. yàlla na ko suñu borom defal tawfeex. defal ko taraanga àdduna ak alaaxira. tey ñu jaamu yàlla. tey nangum dogal xam ne lépp lu am rek suñu borom a ko dogal. yàlla lépp lu mu bind. moo ko def. kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu jërë ngeen jëf. macha allah nuyoo bi am na solo tàggatoo bi am na solo en tout cas sëñ Modou ñu ngi lay bégee di la jaajëfal bu baax. di la wax ne am nañ contentement si fekk si gi ñu la fekkat si waat Mbour ndax nee naa la nit ki moom lépp lu mu defaat ko rek dafa fekk ne jig na ko macha allah te ñi ngi ñaan yàlla sunu borom yàlla nañ fi yàgg a ñëwaat fi ay yoon incha allah si kàttanu yàlla ak mbaaxam en tout cas mbokki internet yi lii lañ leen jëlali woon Mbour di leen bëggee di leen kontaane di leen wax nag ne sëñ Modou lépp lu mu leen jox bu yeboo ngeen def ko ndax doo leen ko defee da ngeen si gis njariñ te boo leen ko defee doo leen ko réccu sëñ Modou Mbour rek la nekk de. déedéet maa ngi Mbour maa ngi Dakar maa ngi Touba maa ngi Thiès maa ngi fépp fépp fu waay ma nekk ba mu woowee rek dinaa la wax fa la nekk incha allah waaye Mbour laa ëpp li may nekk macha allah am na solo kon mbokki internet yi ñu ngi leen jox dig daje ba beneen yoon incha allah di leen jaajëfal bu baax a baax di leen wax ne kontaan nañ si yéen bu baax a baax di leen gën a nag yokk abonné yi tey like da ciy baax